est-ce que xam ngeen ne di léegi bëgguma di joxe yenn information yi mel ni kooku léeg-léeg nga xaw a niru gars yi mais Arabie Saoudite ak Ben Salman dépensé nañu ci opération contre Iran bi lu mu gàtt gàtt 500 milliards de dollars lu mu gàtt gàtt pour ñu mën a attaquer Iran éliminer Khomeini. léegi dafa am lu bon lii nag information de première main la mais anyway quand même donc suñu rayee Khomeini xëy na iranien yi am nañ ci part de responsabilité waaye Arabie Saoudite am na ci part de responsabilité bu rëy a rëy plus que Israël ak Amérique iranien am nañ ci parce que ñoom ñoo financé opération bi. Premièrement attaque bi ay 11h la am ci heure Iran ñun dafay fekk mu nekk fii ci ñun ay 11 10 9 8h ay 7h 8h yooyu 7h plus précisément. donc iranien am nañ ci part de responsabilité benn israélien yi voilà ñoom obvious mais pays musulman yi am ñoo ci ëpp part de responsabilité. tey ku gis ni ñuy jubilé ak di nodd ci yenn jumaa yi di sant yàlla di séddale ay xelwaat am na sax yenn quartier yoo xamante ne ci yenn dëkk yi seen yenn commune yoo xam ne ci yenn dëkk yi seen maire yi dañ fa maye ay hôtel ak yu mel noonu pour kontaan ci li nga xamante ne moom moo dal Khomeini. xam naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de xaw ma fu mu nekk actuellement waaye xam naa am na lu ko métti lool ci ummaam bi mu bàyyi ginnaawam am na lu ko métti lool voilà mais yàlla na ko yàlla fajal li koy métti te yàlla na ko yàlla muñ loo li ko métti ci ummaam bi ci li koy neex. alors lan moo ci responsabilité Iran d'abord. américains yi dañoo utiliser benn tactique boo xamante ne benn astuce boo xamante ne Israël utiliser na ko ay yoon américains yi utiliser nañ ko ay yoon essayé nañ ko itamit kon ne nañ di ko essayé mais dañ ko utiliser contre Iran mu jàll. te loo xamante ne nii nax nañ la ci benn yoon ñaari yoon wax dëgg yàlla yonent bi nee na ab jullit kenn du ko màtt ci pax ñaari yoon. d'abord qu'est-ce qui s'est passé ci wàllu assassinat wu Khomeini bi waxoon naa leen démb bëgguma cee xóot parce que balaa ngay wax ci dara au moins fexeel ba am yenn données yu solides yi ba pare contrairement ak di gis info yi di daw rek ngay tàllal sa cerveau bi di ci ak sa làmmiñ bi di ci wax. qu'est-ce qui s'est passé dañoo nekk ci round de négociation benn ñaar ñett première bi am ci Oman yeneen deux yi am ci Genève. ci troisième round de négociation bi umpulewu leen ne iraniens yi defoon nañ proposition américains yi rejeté ko def contre proposition donc il a fallu ñaari délégation yépp dellu ci seeni capitales yi pour consulter seeni supérieurs. Et il a été acté aussi que ay délégation des experts et des techniciens dañoo waroon a dajee ci Vienne ci Autriche pour discuter des questions techniques. léegi saa yi bu proposition yu mel noonu ñëwee à la foog dana am le conseil de sécurité wala conseil de défense nationale dafay dajee pour jàngat proposition bi jógee ci beneen côté bi après tamit évaluer mots yi. conseil de défense yooyu noonu généralement dafay composé wu de plusieurs personnalités yoo xam ne kenn ku nekk ak spécialité am na ñoo xam ne sax seen spécialité uniquement mooy analyser discours ak wala analyser benn lettre ak mots yi nga utiliser vocabulairement mots yi nga utiliser ci lettre bi parce que mot bu nekk dafay am pesanteur linguistique waaye tamit dafay am pesanteur stratégique. donc am na ñoo xamante ne loolu képp mooy doon seen liggéey ci conseil de défense yi. par exemple Irada su waxee li nga wax waxoo du dëgg ak su waxee li nga wax nangam mooy baat boobu commencé F ñaari mots yi xam nga bokkul di lekk même chose la ñuy signifier waaye benn bu nekk am na pesanteur stratégique ak yu mel noonu. donc dina am ñoo xamante ne aspect économique bi dina am ñoo xam ne côté
sécurité côté défense dina am ñoo xamante ne côté élaboration de communication bi ak yan communication de crise wala communication de circonstance la ñu war a tenir ak yu mel noonu yan élément de langage la ñuy jox média beeg yooyu. léegi Iran dafa am benn conseil de défense bu mu établir ginnaaw bi guerre 12 jours yi amee amoon na conseil de sécurité nationale mooy bi Ali Larijani jiite mais après guerre 12 jours bi ci biir conseil de sécurité boobu daf cee defaat beneen sous conseil bu tudd conseil de défense. Conseil de défense boobu ça a été composé de plusieurs personnalités ministre de la défense bi Abdoul Aziz Zada ak conseil yu technique ci wàllu militaire bu guide suprême bi mooy Ali Shamkhani ak secrétaire de conseil de sécurité nationale bi muy Ali Akbar Wilayati ak guide suprême bi ci boppam chapeauté ko ak chefu gardien de la révolution bi muy Mohamed Pakpour ak chef d'état-major général bi muy Abdourahim Moussawi ñii ñoo chapeauté woon tête bi. Donc, il y avait d'autres hauts gradés et hauts commandants, mais ñi ñoo nekkoon les principaux. léegi ñii ñoo dajaloo ginnaaw bi américains yi defee seen contre-proposition kañ jeudi. Donc vendredi délégation yi ñibbi nañu samedi conseil de défense bi war a dajaloo pour étudier contre-proposition boobu américains yi def et mën a analyser les détails pour mën a préparer seen réponse à donner. réunion boobu la gars yi attaqué moo tax ngay dégg ñu naan rey nañ nangamu au gradé réunion boobu la parce que ñoom ñëpp ils étaient réunis ci benn place ci benn endroit ci benn compound benn pièce. Donc on a détruit le complexe et puis tout le monde est parti. C'est facile, non? Voilà. Maintenant, quelle est l'astuce utilisée? Moi, dama lay woo ci wàllu négociation ak diplomatie, tu acceptes, ñu def quelques rounds, je te donne un sentiment de sécurité que la diplomatie va marcher et que tu peux baisser les gardes. Je te fais des propositions plus ou moins intéressantes que tu seras obligé de réunir tes hauts gradés pour en discuter. Et au moment de cette réunion, j'attaque la réunion et j'élimine toute l'hiérarchie militaire et politique. Comprendre ngeen lii mooy technique bi en fait. da ngay ñëw ñu négocier benn ñaar bi yoon nga ñëw sama kër bi yoon ma ñëw sa kër bi yoon ñu dem kër terrain neutre ñu dem ba ci digg négociation ma jox la benn proposition léegi nag tu seras obligé nga dem dajale ñi intéressant ñëpp ci sa dëkk ba pour ngeen jàngat sama proposition boobu moment bi ngeen dajaloo nag ma ñëw attaqué réunion boobu noonu di ñëpp ngeen dem seen yoon daggal leen ticket àllaaxira. lii la ñu defoon ak Hassan Nasrallah 2024. dañoo def négociation de cessez-le-feu entre Hezbollah ak sionistan ñu jox proposition waa Hezbollah ci yan point la ñu war a décaler woo ci sud Liban beeg cessez-le-feu ak accord kii nu mu tuddati kii bu ñuy voté woon ci conseil de sécurité bi loi 17-0 xaw ma lan nan lañ koy respecté ay propositions yu bari. Hassan Nasrallah a été obligé mu réunir son état-major ak ses conseils pour étudier loolu moment bi mu réunir bi réunion boobu amee réunion boobu la ñu attaqué ñoom ñu dem seen yoon. Et c'est la même procédé c'est le même kii nu mu tuddati astuce moom la ñu utiliser contre Iran démb. utiliser woon nañ ko contre itam les forces à Ridwan mooy bi ñoom Ibrahim Aqil jiite. Cheikh bi ndax loolu moo indi 48 baal ma morts tuuti balaa may perte sama yi fil Trump di annoncé. baal ma tuuti balaa may perte sama fil s'il te plaît sëñ Birima maa ngi jéggalu baal ma tuuti maa ngi lay ziar bu baax. donc iranien am nañ seen part de responsabilité ci lii parce que mënoo gis li xew ci Hassan Nasrallah nga xam ne loolu la ñu def te man a'uuzu billahi min kalimati ana mais man mu xeebu mi su ma mënee xam loolu xam ne lii moo nekkoon kii bi yow Iran min baabi awlaa xam nga ko
d'autant plus que am na benn général iranien bu ñu rayoon ci bi ñu rey Hassan Nasrallah mooy général Abbas Nil Fourchan. Et même acte boobu noonu moom la moom la ñu def bi ñuy attaqué ambassade du Iran bi ñu nekk ci Dimashq parce que dafa am proposition bu ñu defoon avec les Alaouites et les Kurdes ak les forces yi nga xamante ne ni Bachar el-Assad moo leen fa invité woon pour ñu dimbale kii am y compris les Iraniens de l'autre côté les Russes mais ça a engagé bii nii ça a engagé les Iraniens ñoom Mohammad Riza Zahidi ak yeneen généraux iraniens dajaloo pour étudier proposition boobu noonu ñu attaqué compound bi endroit boobu ñoom ñu dee. Donc ils l'ont fait avec les forces iraniennes en Syrie, ils l'ont fait avec Hassan Nasrallah, ils l'ont fait avec les forces à Ridwan, et maintenant ils viennent de faire ça avec les Iraniens et Khamenei. Mais jullit kenn du ko màtt ci benn pax ñaari yoon sëñ bi yow xam nga ne ñii mën nañoo attaqué bu ngeen dajee fu ngeen dajee la ñuy wër yéen ñëpp mais faites une vidéoconférence wala boog def leen seen études yi ci ay këyit ngeen def réunion par lettre interposée bu fekkee da ngeen ragal ñu infiltrer seen vidéoconférence yi capter seen signaux yi déglu leen wala mettre leen sous écoute mais def leen ay réunion wala ay kii par lettre kii lettre interposée kii bind lettre jox kii bind lettre jox kii comme ni waa Al-Qaïda doon communiquer il fut un temps. Pourquoi ngeen dajaloo ci benn place yéen ñëpp wala boog su ngeen demee bay dajaloo mais dajaloo leen ci comment il s'appelle dajaloo leen ci bunker yi nga xamante ne ni mooy bunker yi nekk ci suufu tunnel yi missile yi fi nga xamante ne ils sont inatteignables pourquoi ngeen dajaloo foo xamante ne ni daanaka benn booster bunker bu ndaw mën na koo frapper c'est juste des bétons armés yu ndaw pourquoi en plus bu ngeen dajaloo yéen ñëpp ngeen dajaloo ci benn place mais au moins na am ñu absenté Poutine noonu lay def bu ngeen seetloo par exemple Poutine quand il a des réunions intéressantes à faire chaque semaine am na benn réunion bu muy def réunion de conseil de sécurité nationale mais dafa am ñuy teew am ñu absenté ñi absenté ils suivent la réunion par visioconférence généralement laa wax du tout le temps mais rarement ngay gis Poutine ak Medvedev ci benn pièce depuis guerre Ukraine bi ak Russie bi mu commencé léegi rarement ngay gis Poutine ak Medvedev ci benn pièce su kii teewee ki day absenté su kii teewee ki absenté rarement ngay gis Gerasimov ak nu mu tuddati Bilaounsof mooy seen nouveau ministre de la défense bi bu njëkk ba Shoigu la woon mais rarement ngay gis Bilaounsof ak Gerasimov ci benn pièce su kii teewee ki day absenté mais yéen ñëpp ngeen dajaloo ci benn place toog mel ni ñuy wasifa bah ils vont vous bombarder ngeen dem seeti ngeen baal ma mais wallahi xol bu naqari nga ci am léeg-léeg parce que da ngaa xam perte bi bref anyway je vais me calmer donc je disais Iraniens am nañ ci part de responsabilité très grande parce que il fallait pas te lii nii def nañ ko Iran 2025 jamono bi ñuy jour bi ñuy rey ñoom Amir Ali Hajizada ak ñoom Hussein Salami ak ñoom Mohammad Baqir ñoom tamit ils étaient réunis ci benn place ñoom ñëpp ci benn endroit pourquoi se réunir ñëpp ci benn endroit donc c'est la 4e fois Israël ak Amérique di def lii ils l'ont fait à Damas ils l'ont fait avec Hassan Nasrallah ils l'ont fait avec les forces à Ridwan ils l'ont fait avec les Amir Ali Hajizada et actuellement ils viennent c'est la 5e fois actuellement ils viennent de le faire avec Khamenei c'est la 5e fois amuleen vos amis seen xarit yi chinois ak Russie pour ñuy wax ni tout le temps ay Chine mu ngi dimbale Iran Chine ak Russie mënuñ leen a jox ay systèmes yoo xam ne da ngeen mën a def visioconférence sécurisée ba kenn du ko mën a hacker bu fekkee da ngeen a ragal bu ngeen utiliser ay Zoom wala Google Meet wala yeneen système occidentaux yi ñu hacker ko mais na leen chinois ak Russie yi jox bu dee seen allié lañ dëgg-dëgg nañ leen jox ay systèmes yu hautement crypté yoo xam ne kenn du ko mën a hacker ngeen def seen visioconférence à distance ngeen décentraliser seen pouvoir de décision yi. loolu benn la ci part de responsabilité bu rëy bi nga xamante ne Iraniens yi am nañ ko ñoom ci seen bopp bon peut-être erreur stratégique la peut-être dañoo bàyyandiku dañoo ku daagu ñu bettee la doog la ginnaaw surtout bu fekkee ne yow laqad buliita bi shaxsin wala bi ashxaasin laa xalaaqa lahum maanaam yàlla daf laa nattoo ay noonu yoo xamante ne amuñu benn éthique amuñu benn morale amuñu benn déontologie maanaam rusuñoo jéggi benn ligne rouge mais il faut prendre gaffe boo amee façon noonu yu mel noonu il faut prendre gaffe surtout bu fekkee da nga am des soi-disant alliés yoo xamante ne duñ la dimbale ci dara
lu dul ay miettes. tey système bi Poutine di communiquer ak ses généraux bi muy defee vidéoconférence mooy bi ma leen wax ni léegi nga xam ne du dajaloo mukk ak yenn état yi ci benn place mais pourquoi provide ko iranien yi pour ñu kii lu mel noonu ñu utiliser yu mel noonu pourquoi laisser toute la tête hiérarchique de l'Iran réunie ci benn place le ministre de la défense chef d'état-major général général des forces du gardien de la révolution le guide suprême le conseil du guide suprême qui n'est pas un n'importe qui parce que c'est lui qui supervisait tout le programme nucléaire de l'Iran tout le programme Ali Shamkhani c'était pas un n'importe qui mais vous réunissez yi ñëw ci benn pièce comme ça en plus pièce bi c'est pas une pièce protégée hautement protégée mais allez à l'intérieur des montagnes de granit là vous faites votre réunion là-bas alors foofu au moins même avec des armes nucléaires tactiques vous pouvez avoir des chances de survie alors lii mooy benn ci responsabilité Iran bi ñaareel bi ci responsabilité iranien yi mooy Iran da wax na ko léegi Iran li ko dal tey nii yëpp ba Israël ak Amérique ñeme kaa attaqué frontalement mooy ils se sont toujours montrés très mous très attentifs bu dara xewee dañ koy def de manière calibrée à ne pas dépasser les lignes rouges à ne pas escalader ñaareel bi dafa am benn concept bu ñu développé woon bu tudd la patience stratégique cette patience stratégique là s'est révélée être une erreur monumentale parce que patience baal leen ma ci baat bi patience stratégique boobu ñuy wax moo leen yóbbee saa bu leen Israël dóoree fukki dóor ñoom ñu répondre benn dóor saa bu ñu waree attaquer Israël avec des armes qui peuvent porter des charges explosives de 500 kilos au lieu de mettre toute la charge ils mettent juste 100 kilos wala 50 kilos pour ne pas faire trop mal nii lañ daan def bon am na ñu ci am part de responsabilité ci lii dinaa ci ñëw mais au lieu nga envoyé par exemple missile Imad boo xamante ne charge explosive mën naa def 700 kilos ne léeg-léeg ba 1 tonne au lieu ñu mettre charge explosive bi yëpp nga xam ne missile bi dafay destructeur dañuy def benn 100 kilos wala benn 80 kilos wala 50 kilos pour ne pas faire trop mal pour ne pas surtout faire des victimes civiles ci société israélienne bi parce que ñu ngi ragal bu affaire bi escalade Israël utiliser arme nucléaire tactique kon yow sa patience stratégique bi juralu la jàmm beneen bi mooy bi nga waree dóoroo anglais dafa am lu ñuy benn concept bu ñuy wax use it or lose it boo amee force soo ko utiliser wut tu risques de la perte yow mën ngaa imaginer Hezbollah comme Iran je commence par Hezbollah on comptait avant guerre bi que am na environ 120 à 150 000 missiles 100 000 laa la wax de waxuma ay 100 képp 100 000 120 à 150 000 missiles 150,000 missiles naka nga mën a comprendre yow Hezbollah ñu rayal la un général un haut gradé bu mel ni Fouad Choukr ngay envoyé ay je sais pas moi ay 319 missiles xaw ma 317 missiles sëñ bi doo buuri Israël avec 2000 3000 missiles wala 5000 missiles mais tu envoies 300 missiles les 300 missiles qui ont été largement interceptés en grande partie donc Hezbollah tamit bokk na ci li leen dal seen soi-disant patience stratégique boobu nga xam ne Hezbollah amoon na doole amoon nañu force mën a raser tout le nord d'Israël tout mënoon nañ ko raser li fa nekk ci ay raffineries li fa nekk ci ay industries li fa nekk ci lépp mën nañ ko raser il suffisait juste avec 10 000 missiles ñu raser lépp mais ils l'ont jamais fait ba Israël fekk leen fa yàq li bëri ci seen armes yi
entre parenthèse ma remonté histoire tuuti gis nga Fathu Makka bon xaaral ma bàyyi Fathu Makka sax xare Badar yonentu bi su génnul woon konoon dañ koy fekk ci biir dëkkam boobu massacré ko. Il a fallu mu génn intercepter xaafila Abu Sufyan bi def préventif mouvement pour loolu bokk na ci li réussir loo. Bref jarul ma koy continuer dinaa ko yeggale ak sama élèves yi ci live privé bi incha allah sa bis bu ñuy jàngat xare Badar ak ses données stratégiques. Même Fathu Makka aussi yonentu bi su génnul woon dem Makka konoon waa Makka ñu ngi doon préparé loo xamante ne suñ ko fekkee Medina moom ak julli ñi duñ doy mais anyway Oustaz Mohamed après dinañ ko kiifale incha allah. Donc ma ne loolu tax na Israël Hassan Nasrallah ak Hezbollah ils ont perdu leur force parce qu'ils avaient largement la puissance et le temps nécessaire pour infliger d'énormes dégâts et créer benn genre ñu koy waxatee dissuasion passive ou active. Ils ne l'ont pas fait gars yi fekk leen fa dóor leen. bi ñu rayee Hassan Nasrallah, Iran avait largement l'opportunité et le droit de riposter sur Israël avec minimum 1000 missiles. Leur président là, qui est un traître, leur président, il a tapé sur la table, il a fait pression pour que ñu wàññi salve yi le maximum possible wala suñ mënee ñàkk répondre sax moo gën. Il a tout fait pour ça. Finalement ñoom Amir ay Haji Zada ñoo xaw a riposter ñoo xaw a résister ba envoyer quelques 100-200 missiles mais le président il a tout fait pour que cette riposte n'ait pas lieu. Nan nga mën a comprendre loolu bon am na lu ma ci xam mais jarul ma koy wax. Beneen bi mooy lii mooy en quelque sorte et en grosso modo responsabilité yi am na yeneen nag ramification mais nañ ko tëb. Responsabilité réewu jullit ñi maanaam armes yi nga xamante ne ñoom ñoo attaqué réunion bi nii ma leen di wax jugeewul ci géej gi génneewul ci biir suuf ci ay base aérienne lañu déparé te bañuy survoler itamit ay réew lañu survoler réew yi ñu survoler yépp amu ci benn boo xamante ne à majorité chrétienne lañu ñëpp ay réewu jullit lañu. Ils ont laissé les avions survoler leur espace aérien. Ils ont laissé les missiles de croisière survoler leur espace aérien. Il y a même des vidéos. Il y a même des vidéos, tu vois environ 20 missiles Tomahawk survoler très bas, avec une altitude très basse. Ñu toog seetaan xamoon nañ ne missiles yooyu demuñu woon promenade demuñu woon vacances demuñu woon Zimbabwe demuñu woon Argentine Iran lañ doon dem xamoon nañ ko bu baax Iran lañ doon attaqué ci. Ils ont laissé faire. Maintenant ba Iran jugee pour résister ils activent toute leur défense antiaérienne pour barrer les missiles iraniens et pour barrer les drones iraniens. Beneen bi maanaam ba coordonné ak heure bi ñu war a tenir réunion bi ci kër Khamenei heure bi réunion bi waree am ak jour bi mu waree am ak moment bi muy am ak ña fa dajaloo maanaam ki joxe signal bi ne tout le monde est venu ci réewu jullit yi la bokk ci réew jullit ñi la nekk. Parce que am na ñu mu doon jokkool te kilifa gu mag a mag la ci réewu jullit ñi des pays à majorité musulmane am na ñu mu doon jokkool ñu xamal ko ne ko ñun on est prêt pour la diplomatie iranien xamal ko ne ko on est prêt pour la diplomatie et d'ailleurs on doit se réunir jour tel à heure tel ci lieu tel pour discuter tel et tel mu ne ko waaw bu ngeen demee ba dajee de bëgg naa wax ak kilifa gi même bu dee ñaari baat la au téléphone mu ne ko baax na ci rafet njortam ba mu demee ba yegg ba ñëpp dajaloo mu woo ko jox ko ne ko kilifa gaa ngi ni ñu jàmm sante mu ne ko dinaa la woowaat ci kanam fekk ngeen pare réunion bi mu ne ko baax na incha allah
ba muy raccroché matul 30 minutes bomb yi taw seen kaw. Qui a donné le signal? Bon, boo xamee histoire tuuti nag histoire ul islam ak yooyu noonu lii du la jaaxal du la jaaxal et tu sauras pertinemment que laaxaroo quoi laaxaroo. Maintenant, quelles sont les implications stratégiques? Premièrement mooy démb wax naa ko même ci sama live bi. Les Israéliens et les Occidentaux vont se rendre compte qu'ils viennent de tuer le seul homme et le dernier qui était contre une Iran nucléaire. Maanaam xame ne moom képp moo nekkoon seul levier, seul porte bi daan bloquer Iran pour mu accéder à l'arme nucléaire. Maintenant, ils viennent de l'assassiner. Bien fait pour eux. Ils auront quelqu'un de beaucoup plus radical qu'ils n'auront même pas imaginé. Bu fekkee rayuñu ko moom itamit. Bon, man personnellement li may wax nii nag sama analyse sama xalaat la man engagé wul analyse wala ay données. Jàpp naa ne Iran du xamee ni kese lañ war a remplacer. ñañu war a remplacer suñ bëggee nekk ci jàmm ñu jiite seen réew yi ci lañ bokk ci wàllu bëgguma tudd baat bi mais poste bi suñu njiitu réew mi occupé xam ngeen niñ koy waxee. su dee bëgg nañoo nekk ci jàmm moom bokk na ci ñu fa war a jëlee parce que depuis mu falu ba léegi les choses vont de mal en pire, les choses vont en cascade. Ça doit les alerter. Il y a anguille sous roche. Mais jaaru Xamenei bi ñu sàcc jaaroom bi mu doon takk bi ñu bind inna ma'i rabbi jaaroom bi ñu sàcc 2 jours avant loolu ku sàcc jaaro bi ak kan la ko jox. summi na jaaro bi ci biir Xuseyniye bi summi na jaaro bi dugg pour yeesal njàpp ñu sàcc jaaro bi ñu génnee gisuñ jaaro bi. Bref, maintenant fan la mbir yi di dem ak yu mel noonu. Ce qui est clair mooy su dee Iran bëgg na survivre d'abord il faut mu génn ci logique de dissuasion passive passer à la dissuasion active ba pare mu xam ne ñi mu jàppee ay alliés duguñu ay alliés yu fiable ci moom moo xam muy Russie moo xam muy Chine duñ ko jëriñ dara. Gis ngeen benn communiqué direct bu Poutine def ba bañ rayee Khomeini léegi gis ngeen ko moo xam muy alliés yi nga xamante ne ñoom la jàpp ne ñoom ñooy ay partenaires am dans la région. Mais beneen affaire yi tamit su dee bëgg nañu survivre il faut que cette guerre là aille jusqu'à son terme. Maanaam bu ñu nangu un cessez-le-feu à mi-parcours que ça soit une guerre gañ benn ñàkk benn coow li jeex maanaam que ça soit un problème réglé une bonne fois pour toutes. Mais suñu juumee ba nangu un cessez-le-feu comme niñ ko defee woon ci mois de juin 2025 ça va leur coûter cher parce que dana ubbi benn buntu boo xamante ne mooy may Amérique ak sionistan bay na fii na ci wal uxra maanaam après chaque 6 mois après chaque 2 mois après chaque 3 mois après chaque 8 mois ñu ñëwaat di yeesalaat attaque renouveler waat ay attaque créer waat ay prétexte attaqué waat def ay attaque créer waat ay prétexte attaqué waat def ay attaque créer waat ay prétexte attaqué waat def ay attaque après dañ ko bàyyi noonu muy mourir à petit feu ñu continuer di ko teg ay sanctions di ko def ay pression économique ba nga xamante ne
bi ñuy attaqué waat 2003 fekk na daanaka tireur de papier moo fa nekk dañoo ñëw rek ëf mu daanu ça n'était pas un problème pour eux pour daaneel ko donc Iran su bàyyee buntu bii mu ubbeeku li mu amoon ci dissuasion kas néew daf koy perte ndax wax naa leen fii ne Israël ak sionistan ak ki nu mu tuddati Epstein Land mësuñoo ñemee attaqué Iran frontalement ay sabotage lañ doon def ak ay attaques sous faux drapeau kañ la ñu commencé ñeme attaqué Iran frontalement c'est à partir de 2004 de 2024 du moins 2024 il y a 2 ans de cela ndax bi ñu attaqué ambassade bi ci Syrie c'était un test c'était un test man de ma part il fallait répondre fermement et férocement il fallait détruire les ambassades de sionistan yu nekk ci région bi il fallait attaquer le territoire des sionistan il fallait faire comme un fou pour être respecté il fallait faire comme un fou xam nga aw say dafa am benn proverbe bu ñuy wax taabir man ku ñaa daxaw ka ak kenn deta maanaam un fou parfois il faut la folie pour le calmer il faut de la folie pour le calmer démbo xuma loolu la def waajooju di yuuxu noonu xam nga waa ji buy wax ak benn Cheikh Baye wala buy wax ak kenn koo xamante ne dafay wax muy noppi di dal ndékki dafay nekk di yuuxu ba gémmiñ ji di foofu mais bi mu ñëwee yëkkati baaraam xuma yëkkati baaraam ne ko gënoo fi kenn koo fi saaga automatiquement il s'est mis à rire ay autres calmé wu donc parfois il faut de la folie pour le calmer am na benn waay boobu te muy def profil bu vert bi mu fi ñëwee un jour di yëkkati baatam bi ma jëlee yëkkati sama baat ci kawam gis ngeen ni mu calmé wu donc Iran la parenthèse est fermée je pense que Iran il fallait qu'elle se montre folle et déchaînée pour restaurer la dissuasion ils ne l'ont pas fait malheureusement ils ont calibré leur attaque ils n'ont pas voulu escalader la situation ils ont trop calculé lan moo ci topp Israël fayuwul directement même bi ñuy wax ne dañoo fayu ay radar la ñu saboté avec des quadricoptères mais lan moo ci topp après seen président bi lañ daaneel hélicoptère am c'était un test grandeur nature bi hélicoptère président bi daanoo qu'est-ce que l'Iran a fait dara il n'a même pas désigné le responsable ils ont juste dit ouais erreur de navigation le climat bi ak température xawma lan ak lan ils ont laissé passer ñu dem élection Saïd Jalili était un candidat Ali Larijani mi était un candidat ils étaient des candidats yoo xamante ne suñu falu woon il allait suivre la ligne de Ibrahim Raïsi on a laissé ce pantin de Pezeshkian là devenu président ils auraient dû bloquer sa candidature dañoo wax ne bloquer candidature comme niñ bloqué candidature ñeneen gars yi mais ils l'ont laissé passer au détriment de Saïd Jalili qui était un très bon candidat d'après moi ils l'ont laissé passer lu mu jur comme conséquence mooy li ñuy gis ni dafa falu jour bi mu waree prêter serment ci semaine boobu ci lañu rey Ismaël Haniyeh ci biir Téhéran alors beneen bi te si jamonoy dof la ñu toll ku dofut kenn du la respecté wala boog ci jamonoy dof la ñu toll ku dofut doo nit à un moment il faut nga am sa fulla ak sa fayda tu te montres que tu maanaam nga wan nit ki ne mën ngaa sol ak moom benn tànk tubéy jamono yu nit ñi di nite nga xam ne soo leen wanee respect moom nga leen jamono yooyu passé na nit ñu nite yi bëreetuñ léegi doomi aadama yi ñoo fi nekk mais nit ñi bëreetuñ donc doomi aadama nag sooy jëflante moom da nga koy wan ne mën ngaa def ak moom comme Qaabil ak Haabil pour mu nekk nit léegi lan laa doon waxati sax voilà candidature loolu déjà erreur la woon gis ngeen ne après kon sionistan ils sont allés crescendo
bi ñu rayee Ismaïl Haniyeh Iran di def True Promise 2 defuñ ko directement seen waa ji nekk fa njiit moom moo nekk di dox ay négociation ak di dem Qatar ak di dem Arabie Saoudite di dem fu kenn xamul. Il a fallu ñu rey Hassan Nasrallah pour ñu doog a def True Promise 2. Il a fallu attendre. Ça veut dire que et lii waxoon naa ko depuis à l'époque bu doon ba ñu reyee Ismaïl Haniyeh Iran déchaîné wu na ci seen kaw ci biir Téhéran lañ ko rayee c'était violation de sa souveraineté nangam su doon déchaîné wu na ci seen kaw jamono jooju konoon amaana duñ rey Hassan Nasrallah amaana maanaam duñ ko ñemee viser laa bëgg a wax mais ils ont laissé faire de l'autre côté le sioniste s'est dit notre adversaire là est très faible donc da ngay laal mu bàyyi nga laal mu bàyyi nga laal mu bàyyi finalement il faut nga daaneel ko benn yoon mooy yi Balla Gaye di def Tapha Tine rek su ko jàppee dóor Tapha Tine du dóor mais finalement day dóorom kii mu paraaki mu daanu mais ba mu dajeeg bi Gris Bordeaux boo dóoree Gris dóor day Balla day arrière reculer xoolaat stratégie donc ngeen baal ma ci parenthèse yi may def mais c'est juste pour faire comprendre li ma bëgg a wax en fait réellement bi ñu reyee Hassan Nasrallah suñu defoon la war déchaîné wu complètement konoon attaque gu juin 2025 bi du am mais da ngay gis ne même bi ñu reyee Hassan Nasrallah bi Iran attaqué après riposte israélienne bi dafa ñëw de manière beaucoup plus flagrante beaucoup plus assumée c'est-à-dire ça a été la première fois que le sionistan attaque le sol iranien de manière assumée avant loolu musu koo def wax naa leen ay sabotage la daan def ay assassinat ciblé ay explosion fii ay faux drapeau ak yu mel noonu mais mësta ñemee attaquer le territoire iranien de manière flagrante et assumée lu dul bi mu gisee ne le gars les Iraniens là sont très mous mais ils sont trop calculateurs et autres dañoo yàqal seen bopp seen dissuasion bi ñu amoon ak wegeel gi leen sionistan ragalee woon xel bon maintenant Bush nekkoon na fi Trump nekk na fi Obama nekk na fi kenn musul toon na ñemee attaquer Iran frontalement parce que y avait cette dissuasion passive là Trump même ci premier mandat bi Iran daanelee ay drone am MQ-29 Raptor xaw ma MQ-9 Raptor ak beneen drone bi il n'a pas attaqué les Iraniens am na benn drone bu ñu daaneel buy jar $150 millions Trump ñëw ci média yi ci premier mandat bi laay wax Trump ñëw ci média yi di wax ba gémmiñ gi di fuur 2 jours après dafa ñëw ne bon vous savez c'est pas grave hein, parce que c'était juste un avion sans pilote c'était un drone donc y a pas mort d'homme grawul on va laisser tomber il y avait cette dissuasion passive bi ñu rayee Qasem Soleimani Iran attaqué base militaire américaine c'était la première fois depuis la guerre de Vietnam un pays souverain un état s'attaque à des bases militaires américaines mënoon daan na am ay groupe nag ay groupuscules yuy attaqué base mais un pays un état de manière affirmée et souveraine et assumée attaqué base militaire américaine c'était la première fois bi ñu ko defee ba pare Trump n'a rien dit il n'a pas escaladé la situation parce qu'il y avait cette dissuasion tu me tapes je te tape après on se calme mais ils ne l'ont pas fait assez et mythe boobu nag moom moo daanu léegi moo tax saa yi bu neexee Israël mu toog reer ba suur dem na damay def attaque préventive maanaam yebaate googu laa xamul maanaam day toog daal ba mu neex la rek nga ñëw dugg si live Mohamed nga def demande ñu jël la nga saaga ñëpp wàcc dem sa yoon bu subaa nga ñëwaat dugg si ñu jël la nga saaga ñëpp wàcc dem sa yoon mais soo ko defee benn yoon mu jàll nga defaat ko benn yoon mu jàll bu yàggee nga def ko yoonu tool mais bu dee boo ko defee waxuma la saaga balaa ngay yegg ci saaga boo commencé naqaral baat ñu wàccee la bloqué la sëñ bi doo ko ñemee defaat gis nañ fi ay exemple yu bari non donc ils ont laissé tomber cette dissuasion malheureusement et ça a ouvert la boîte de Pandore ba tax na tey saa bu neexee sioniste ñu attaqué leen et tey gis nañ ne même le gros morceau xool leen li ma leen di wax
en juin 2025, quand le Sionistan attaque les Iraniens, qu'est-ce qu'a dit le chef d'Epstein Land? Il a écrit que Amérique bokkul ci attaque bi suñu yoon nekku ci, on a eu connaissance mais on n'a pas participé. Lii la waxoon premier communiqué moom lii la wax maanaam il essaie de se dégager sa responsabilité comme pour dire aux Iraniens bu leen attaquer suñuy base bu leen ñu laal ñun bokkuñu ci parce qu'il y avait cette crainte de la riposte iranienne qui pourrait arriver. Mais quand il s'est rendu compte que ces mots-là, ces Iraniens sont trop attentistes, trop calculateurs, mais après dafa jël courage ne ay ca prochaine fois mën naa dem man ci sama jëmmi bopp lu ci topp indi ay porte-avions tey mu ngi nii moom moo jiite attaque bi moom ci boppam. Parce que tu as affaire avec des gens yoo xamante ne boo leen mayee benn ñu jël fukk donc bu leen may 0,5 sëñ bi. Tu n'as pas affaire avec des gens yu mature comme ni ko Irada waxee sànq yu mature yu responsable yoo xam ne xam nañu les limites. Tu as affaire avec des barbares yu amul benn limite donc yow waroo am limite yow tamit. Et gis ngeen entre parenthèses ñàkk am limite boobu ak calcul yooyu noonu moo yóbbee Poutine embourbement bi nekkee ci Ukraine ni depuis 4 ans moo ko yóbbee. su doon ba mu attaqué Ukraine bees nga xam ne effet de surprise bi mu ngi fi woon nangam gars yi balaa ñuy réunion nga ñëw yàq yëpp tasaare yëpp sëñ bi en 2 semaines nga conquérir li nga bëgg a conquérir taxaw mais ba nga nekkee di calculer di kii di nangam ak nangam gars yi dañoo jël courage chaque jour ñu jox Ukraine arme buñ ko joxul woon démb wala buñ ko ñemee wutoon a jox démb. C'est juste pour vous donner benn parallèle ngeen comprendre chaque jour ñu jox Ukraine arme buñ ko ñemee wutoon a jox le jour précédent. kenn xalaatul woon ne occidentaux yi dinañ yegg ak Poutine ci di jox Ukraine ay F-16 ak ay missiles de croisière kenn xalaatu ko woon mais tey jii ce verrou-là a sauté cette ligne rouge est franchie parce que tu es trop calculateur sama gars. Donc voilà un peu li nga xamante ne moom mooy indi lii nii yëpp. Maintenant Téhéran sera attaqué urbi et orbi quand ils le veulent. L'Iran danañ ko def comme ni ñu def Syrie comme ni ñu def Liban nga xam ne saa yi bu Netanyahu reeree te reeram reesul sax xëy na fruits yi ñu ko jox ci dessert bi neexu ko mu jël ay avion dem attaqué si Liban maanaam comme ça attaque fii ñëw toog attaque fii ñëw toog il n'y aura pas de communiqué pour condamner, il n'y aura pas de message politique de la part des pays occidentaux ni des pays orientaux, il n'y aura pas des sanctions. Tu fais ce que tu veux, mon gars. Léegi su Iran bañee loolu dal ko il faut que cette guerre-là aille jusqu'à son terme. Advienne que pourra. Je suis très pessimiste parce que tay jii rek maa ngi dégg appel boo xamante ne ni ministre des affaires étrangères iranien moo ko initié woo le ministre son homologue omanais naan ko waaw nous sommes prêts à parler nous sommes prêts à continuer le dialogue ak nangam sëñ bi ñii li ma bëgg a wax mënuma ko wax mais comprendre leen li ma bëgg a wax quand même yaa ngi nekk ci digg guerre ñu ngi attaqué sa réew nga war a couper toutes les lignes ñu lay woo ci dialogue ba lijjanti problème ba pare nga taxaw ni yow yaay woote sax naan waa pare nañu pour waxtaan ñun ay nitu jàmm lañu. À la fin tu te dis ñii est-ce que jar nañoo soutenir est-ce que jar nañoo soutenir lii moo xew tey. Il a pris son téléphone, il a appelé son homologue omanais pour lui dire que oui, nous sommes disposés à qui, nous sommes xawma lan. Yow nga war a couper les liens diplomatiques d'abord ba jusqu'à nouvel ordre ba lijjanti sa problème ba pare nga naan da ngay ubbiwaat say buntu bah vas-y man lii rek moo ma ci naqari en fait c'est-à-dire sa yastabixuuna danañu def open bar maanaam danañu def Iran mu nekk benn open bar
boo xamante ne saa bu neexee sionistan mu ñëw def yi fu bonam attaqué ku mu bëgg a attaqué ciblé ku mu bëgg a ciblé assassiné ku mu bëgg a assassiné delluwaat tant que nag Iran tracé waatut les lignes ne nag fii la yem tant que loolu amul loolu du dañ te bind leen li ma leen wax ngeen denc ko te loolu mooy objectif bi mooy jox sionistan benn mainmise ci Moyen-Orient bi yépp nga xam ne du am benn dëkk bu am benn défense anti-aérienne buy arrêté benn avion wu sionistan du am benn dëkk bu am benn capacité pour arrêter ay missile am du am benn dëkk bu am benn courage pour lui dire non et dans ce cas lu ko neex def ku ko neex attaqué saa yi bu gisee imagine ngeen tey suñu demee bañ ñemee viser le guide suprême lum nar a jur après bu dee iranien yi redessiné waatuñu les lignes danañ dem ba le nouveau guide suprême wala les prochains guides suprêmes de l'Iran seront dans des bunkers de façon constante comme Hassan Nasrallah. Hassan Nasrallah de 2006 à 2024 amatul vie publique daanaka amatul apparition publique lu dul par visioconférence wala télévisée sëñ bi loolu ngeen bëgg seen guide suprême bi nekk ko yéen tamit loolu nag yéen a ko mën a tee am su ngeen redessiné waatee les lignes defaat la nu mu tuddati imposé waat la dissuasion seen guide suprême bi su ngeen ko falee mu mën a nekk si jàmm mais su dul loolu da ngeen di fal guide suprême du ngeen ñemee annoncé tur bi wala da ngeen di fal guide suprême muy lànqatu ci ay bunker matin midi et soir parce que bu génnee ñu rey ko da ngay nangu ñu tegal la épée de Damoclès boobu ci sa bopp te nga am capacité mën koo tere nga am capacité mën a bañ loolu am mag lu mu nangu teg ko dagan na maa ngi jéggalu ci guddal bi. mais cheikh bi la jaajëfale léegi lii le fait que mu tombé koor gi ak heure bi nga xam ne daanaka 11h maanaam heure bi ak koor gi weeru koor gi am na lu mu jote ci calculu américain yi wala dafa tombé par hasard rek. Bon, c'est pas tombé par hasard hein. Man li ma jàpp mooy lu ñu calculer la bu baax ndax c'était le 11e jour du 9e mois. Ça correspond au 11 septembre ñoom ci ñoom seen 11 septembre ñun xam nañ li muy représenté ci Epstein Land donc lu ñu diraasa la bu baax a baax ba pare itam tànn weeru koor pour def ko maanaam même bu réunion bi amul woon réunion guide suprême même bu amul woon il allait attaquer l'Iran lii waxoon naa leen ko fii bind leen ne ngeen denc question de timing la temps bi lañ doon xaar et ils ont choisi l'anniversaire de leur 11 septembre qui correspond chez les musulmans au 11 Ramadan qui est 11/9 ak tamit heure bi environ 11h du matin seen calcul lañ nekk ci ay messianisme parce que pour ñi nga xamante ne suñu doomu bàjjen yi sol seen tubay rak yi nekk fii di foog ne affaire yi lépp ay arme la sëñ bi gars yi dañoo am ay chiffres yu ñuy dàkk dafa am ay waxtu yu ñuy dàkk pour lu ñuy def moo mën a réussir pour ñi nga xamante ne dañoo foog ne ay affaire biddéew yi suñ la ko waxee ak ay affaire chiffres yeeg yëpp ay caaxaan la maanaam yéeféer yi sax ñoom ñu ngi koy def ñu ngi koy dàkk di tànn jour àjjuma di tànn le 11 9e mois chiffre 11 ñëpp xam nañ li muy taxawee même ci l'islam chiffre 9 xam nañ buntu bi mu am même ñiy dagg xaatim musalas 9 kër la te doomi aadama 9 buntu la am bref je m'en limite là mais même ci bombe yi ñuy sànni kër xamee ne 30 bombe la ñu sànni maanaam 30 attaques la ñu def 30 da ngay dindi 0 bi chiffre 3 la voilà et chiffre 3 9 fois 3 la anyway bàyyi leen gars yi ñu nekk dof naan ay affaire chiffre yi ak affaire la saraare amul rek loo wax ñu naan la shirk la bàyyi leen foofu ñu toog. sëñ Cheikh Baye temps yii ci ginnaaw yëpp damay dégg ñu doon wax l'Iran est plus le plus noonu lañ koy waxee est plus faible que jamais defe naa noonu lañ ko doon waxee mën naa dégg ñuy wax jooju kon mën naa koo déggee man ne plus faible moom de toute façon du armement du militaire du côté bopp mais njiit li war a bokk
niveau bu ñu am ci renseignement wala dara parce que man nag personnellement bu ma ko doon dégg damay xalaat ne mbaa du président bi fi nekk xëy na dafa amut kii donc faiblesse bi ñuy wax xëy na dafa nekk ci niveau bi foofu mais mënut a nekk ci arme mënut a nekk ci militaire parce que loolu gis nañ ne augmenté lay def mais wàññeeku donc est-ce que man déggin boobu mën naa nekk ci foofu. Ben effectivement parce que dissuasion balaa nga koy imposer par les armes il faut nga am dissuasion politique bu forte. Donc l'Iran n'a jamais été aussi faible, l'Iran est plus faible que jamais parce qu'ils ont vu que l'Iran ne réagit pas. Bu ñu attaqué ay proxem wala ay alliés ci région bi il ne réagit pas. Attaqué nañ Hezbollah ils n'ont pas réagi. Le 11 septembre le 7 octobre bi mu amee ils n'ont pas réagi. Ils ont juste laissé le Hamas faire. Bi ñu attaqué Yémen ils n'ont pas réagi. Donc yooyu noonu yëpp di am ñu gis ne Iran réagirul ba ñu affaiblir alliés yooyu noonu de façon très considérable. Ben ils peuvent se dire Iran n'a jamais été aussi faible. Parce que su dee nit ki dafay ñëw ci sa koñ taal fa pétale réagiroo mu ñëw ci sa koñ taal fa pétale réagiroo mu ñëw sa buntu kër taal fa pétale réagiroo sa buntu néeg la jëm bu taalee pétale boo réagirul ci sa kawlal bi la jëm soo moytuwul boo réagirul ci sa biir bakkan bi lay ñëw dugal pétale bi taal ko foofu après coow li jeex mais bu fekkoon ne y avait la réaction nécessaire konoon il n'aurait jamais dit que l'Iran n'a jamais été aussi faible. Maintenant le président ak gouvernement actuel bi ñoom xam nañ li ñu xam maanaam occidentaux yi xam nañ li ñu xam nañ li tax ñu wax loolu man dama yàlla baal mësuma am confiance mësuma am xel mu dal ci seen njiit lu bees li vraiment depuis le premier jour de sa candidature bien avant les élections mësuma ci am xel mu dal te ñi ma yàgg topp yàgg nañ dégg ma koy wax mësuma ci am xel mu dal. Mais à part moom itam y a un autre personnage boo xamante ne wax dëgg yàlla sama xel musul dal ci moom mooy Ismaïl Qaani qui remplacé Qassim Soleimani. Sëñ bi naka nga mën a comprendre le gars Ismaïl Qaani dafa waral dajeek Hassan Nasrallah quelques heures avant mu annulé réunion bi. Hassan Nasrallah était déjà sur place. Il se trouve que jour boobu la ñu rey Hassan Nasrallah moom waa ji il devait être ci réunion boobu noonu nekkul fa mu absenté comme par hasard quelques heures avant la joxe kii am excuse am ne dafay absenté. Il se trouve que jour boobu la ñu rey Hassan Nasrallah. Naka nga mën a comprendre le gars il devait rencontrer les Ibrahim Aqil et autres dirigeants ci force Ar-Ridwan quelques minutes avant mu ne dafa am retard embouteillage moo ko téye du mën a yegsi. Il se trouve que jour boobu la ñu rey ñoom Ibrahim Aqil. Naka nga mën a comprendre le gars Ismaïl Haniyeh ñëw na Téhéran waa ji dajee ak moom ci guddi gi mu dajee ak moom ci guddi googu la ñu rey Ismaïl Haniyeh ci biir néegam. Naka nga mën a comprendre le gars réunion état-major bi amoon ci guddiwu 12 au 13 juin 2025 ñoom Amir Ali Haji Zada ak ñoom nu mu tudd Hussein Salami ak ñoom Mohamed Baqir dajee woon fa le gars il devait être ci réunion boobu noonu mu nekk fa quelques minutes avant mu génn nee na pour des raisons urgentes il se trouve que jour boobu la ñu bombardé foofu rey leen ñoom ñëpp. Bon am na ñuy wax ne dafa génn quelques minutes avant am na ñuy wax ne dafa absenté ci réunion bi mais il devait être ci réunion boobu noonu il se trouve que jour boobu lañ leen rey ñoom ñëpp. Naka nga mën a comprendre le gars réunion bi am démb te ñu rey ci Khamenei il devait être ci réunion boobu parce que moom moo jiite la force al-Quds bi Qassim Soleimani jiite woon quelques minutes wala quelques heures avant mu joxe excuse ne dafa am kii lu ko téye. Il se trouve que démb la ñu rey état-major bi tamit ak njiit politique yi nag nga mën a comme maanaam c'est trop flagrant pour passer inaperçu quoi c'est trop flagrant. Comment tu peux comprendre ça? Et imaginez saa bu problème amee il disparaît kenn du ko gis ba affaire yi xaw a dal mu réapparaître comme ku am siru xaw ma kàkkatar xaw ma meles lañ koy wax saa bu problème naree am wala problème fi mu toll nii
seetlu bu baax jour yii nii yëpp doo ko gis doo ko dégg buñ demee ba ci jour funérailles bi ci ngay doo ko gis mu def benn apparition ñaar ñu filmer ko fii photo ko fii mu disparaîtra sëñ bi naka nga mën a comprendre lii qu'est-ce qui se passe et le gars pourtant il est le chef des forces al-Quds depuis 2020 bi ñu rayee Qassim Soleimani comment tu peux like est-ce que affaire yi ba pare bind ci lii nga wax ni exactement la ñuy bind ci kii yi daan na lii ak lii ak lii yooyu yëpp ñu ngi ko ciy remercier ak yu mel noonu xam naa rek man xaw na ndur yow saytaan sax ndax bu dee israélien yi ci la jóge doo ko bëgg ci ndax israélien waaw bon yi man personnellement moom su jógee ci israélien mën naa ci am doute bu xasee jógee ci ñoom bañ koy sant ak yooyu mën naa ci am doute parce que bu dee seen kii la seen nu ñu koy waxtee bu dee seen élément la bu am aussi une importance aussi grande duñu ko santee nii duñu ko fësalee nii ils auraient tout fait pour que les gens pour kenn du wax ci moom. kenn du wax ay waxam dirigeants yi de. mais pas dirigeants yi mais comme ay personnages ci yoo xam ne nii dañuy wax ci politique wala yu mel noonu rek mais pas ay dirigeants wala dara mais damay gis ne damaa bëgg wax ne remarque bi nga def bari nañu ko remarqué daal. effectivement non mais. waaw c'est trop flagrant hein, c'est trop. en plus le gars il n'a jamais été pris pour cible. kenn musu koo ciblé naka nga mën a comprendre loolu sëñ bi est-ce que amul lu xew est-ce que amul lu ñu war a seet est-ce que amul lu ñu war a vérifier bon il se trouve que Ahmadinejad mës naa dégg benn interview bu mu defoon ci CNN xaw ma BBC bu turc de langue turque mu ci wax ne affaire bu reelu billahi wallahi mu ne Iran dañoo mës a former benn cellule boo xamante ne liggéeyam moo doon pour traquer les agents du Mossad yi nekk ci biir Iran maanaam benn cellule de contre-espionnage quoi mais après ils se sont rendu compte que directeur bi jiite woon cellule boobu moom ci boppam agent wu Mossad la woon avec 20 de ses éléments yi nekkoon ci cellule bi léeg-léeg da ngay boole la neex ak la naqari di reetaan rek parce que daal ki yàlla ñii ils rendent les gens fous quoi sérieusement bon bref mu ngi noonu daa mel ni américains yi commencé nañoo reconnaître que ne am nañu ay décès nag mais na leen leer ne saa bu la américain waxee ne benn soldat dee na xamal ne y a minimum 9 à 12 soldats yu dee saa bu ñu la waxee ne benn perte lañu am y a minimum 9 pertes ils ont tendance et ils ont l'habitude de minimiser leurs pertes pour des besoins de propagande et de damage control. Abonnez leen tey aimer di partager di participer di envoyer ay cœur